Journée de l'excellence et du partenariat yegsib ndaanaan lii di Coumba Gawlo di ki ñu ndayale bis bi ñu duppee la journée de l'excellence et du partenariat. Madame Fall Maño Daaro Mbar yaakaar naa ne Morset Matar Daaro Mbar ndaanaan ba mag boobu Hadji Malick mooy dugg si moom la ñuy accueillir noonu. bàkkub réew mi di firndeel ndorteelu xew-xew bi. Merci. Merci. Tout donner au pays, elle est courageuse, elle est engagée, elle est méthodique, elle a tout chanté aussi. Elle a chanté la paix, elle a chanté la non-violence, elle a chanté l'apartheid, elle a chanté les droits humains, elle a chanté les enfants. La marraine pour prendre la parole moom moo reprendre école 17 totalement. discours kii di Coumba Gawlo. école 17 pare na des na. ay kàddu yu ndaw ci wolof gannaaw ba ma nuyoo kilifa yi nga xamante ni yépp ñoo fi teew jiital ci nuyoo bi sama xarit sama càmmiñ ndax moom danoo yàgg mu di monsieur le maire Ahmed Aïdara di maire Guédiawaye may profito ci occasion bi di ko dellu di féliciter ndax moom it mën naa ni bokk na ci référence yi ndax dafa jóge fu modeste rampe ba yegg si fii kon monsieur le maire Ahmed mon ami et frère am naa mbégte dajeeg yow fii tey la nuyu gannaaw ba ma nuyoo monsieur le préfet du département nuyu madame les maires yi ma fi fekk ñoom it di leen encourager di leen féliciter ci seen liggéey ndax bokk nañu ci jigéenu jom yi nuyu député yi nga xamante ni nii ñoom laa fi fekk nuyu inspecteur de Guédiawaye nuyu ñi nga xamante ni yépp vraiment ndax nag ku lim juum ndax lim dafa xaw a jafe maa ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp di njukkal ñëpp di leen xamal ni am naa mbégte bu rëy teew fii tey te loolu nag li nga xam ne nii moo ko waral yu bari la bi ci njëkk moo di li nga xam ne moo nu dajale fii tey mu di njàng mi waaye ñuy encourager di féliciter ñi nga xamante ni ñooy njàng mu di excellence loolu dafa nekk lu ma yitteel la ndax suñu ndaw ñi dañu leen war bi ñu nekkee xale tàggat leen ci excellence te excellence nag mooy rigueur mooy exigence mooy fulla mooy fayda mooy doxal yoon te loolu mooy tax ëllëg ñu nekk ndaw ñoo xamante ni nii dinañu mën a nekk ñu responsable ngir mën a jiital réew mi kon loolu bokk na ci li tax ma am tey fierté ñëw fi tey beneen fànn bi taxit ma am fierté ñëw fi moo di lépp loo xamante ni nii dafa jublu ci njàng mi jublu ci sunu réew mu jëm kanam mu développé wu loolu dafa nekk loo xam ni en tant que artiste ambassadrice bonne volonté institution yu bëri onusienne
mais aussi présidente association humanitaire Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo, PDG du groupe Gawlo Office Média ak yi nga xam ne yépp yooyu la àndal. Loolu dafa mës a nekk man ci samay taxawaay ndax gëm naa ne musique mooy yoon wi nga xamante ni nii wala bokk na ci yoon ak yi ma wax taxawal nii yoo xamante ni moo mën a jëmale am réew kanam. kon yooyu yépp nag tax na tey jii ma am mbégte bu rëy teew fii di féliciter parents yi nga xamante ni nii ñoom fexe nañu ba seen doom bokk ci ñi ñuy primer ndax wone nañu ni ay waajur yu am fulla lañu, waajur yu conscient ni njàng mooy li nga xam ne mooy avenir, rawatina encadrement ay xaleel pour ëllëg ñu bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo war a mën a diriger réew mi. di encourager di féliciter professeurs yi ndax ni ma ko waxee inspecteur keroog ki lay jàngal xam-xam fierté bi mu am rek mooy ëllëg mu gis la nga tekki mu ne kële di dem sama élève la woon. monsieur le maire Ahmed Aïdara léegi nii sargal na fi ay professeur am li leer mooy ñooñu benn fierté rek la ñu am buñ ko gisee ñuy wax ñu ne kële ngeen gis ne maa ko jàngal bi muy xale. kon loolu mooy li nga xamante ni mooy fierté professeur. kon messieurs les professeurs, mesdames les professeurs ak instituteurs ak institutrices yi ñu ngi leen di féliciter di leen gërëm di leen sant ci seen taxawaay ndax yéen ñi ngeen xam ne yéen ay inculquer le savoir kenn mënu la am seen fay ñu ngi leen di gërëm di leen sant. merci merci. may gërëm ñëpp di sant ñëpp di féliciter élèves yi jërë ngeen jëf ba déwén incha allah. ñu sant ko bu baax a baax la diva. merci. jërëjëf ci initiative bi ku yokkul yaa wàññi Guédiawaye benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. voilà ni ngeen taxawee baax na. Maman Aïda nee na ñii ñëpp taxaw samay doom lañu sama ay xarit lañu sama ay soppe lañu. ni ngeen taxawee baax na xaar leen tuuti rek. wallaay donc bu leen dem taxaw leen noonu rek. waaw ñu invité l'élève Anta. Gounass ça ana moom Anta Ndiaye. ana Anta. voilà ñu jox Coumba Gawlo mu récompenser Anta parce que si meilleur yi la bokk. voilà mu ngoog non Anta nag Anta. joxe cadeau. jóge ci Coumba Gawlo dem ci ndongo lii di Ndeye Anta mi nga xamante ne ni moom moo ko ndeyale boppam. récompense de Coumba Gawlo s'il vous plaît. vraiment. la récompense de Coumba Gawlo. la récompense de Coumba Gawlo elle sera remise par professeur Daouda Ndiaye. docteur professeur Daouda Ndiaye mu remettre à Coumba Gawlo rapidement. mu nekk lu am solo. mu nekk lu am solo. joxeeb diplôme de distinction muy ràññeel ki ko jox nag di professeur Daouda Ndiaye ginnaaw bi nga xamee ni moom mii di Coumba Gawlo jot na def ay effort yu bëri jëmale ko ci wàllub xale yi. mais pour service rendu au département de Guédiawaye pour service rendu à la commune de Sam Notaire Aminata Kanté elle est toute souriante elle est contente d'avoir une école toute neuve à Sam Notaire bravo. mooy sama mère. ah oui nii la. Bravo, monsieur le maire, merci. Merci, honorable député maire. Merci, maman Coumba Gawlo. Merci madame la maire Aminata Kanté vraiment. Invité maintenant, merci Coumba Gawlo, la diva. yëg-yëgu artiste bi ginnaaw nag bi xew-xew bi jeexee. waaw tey mbégte gu rëy laa yëg ñëw fii tey te li ma fi indi moo di rek ñëw en tant que marraine ñu jox ma fierté gu rëy tànn ma nekk marraine xale yi nga xamante ni nii ñoo jàng ba at mi jeex ñu di leen récompenser loolu nag nekk loo xamante ni nii lu am solo la pour man ndax njàng moom dafa am solo xale nag su defee jomam ba def wane jomam wane ni moom góorgóorlu na dañ ko war a récompenser kon tey naturel na ma ñëw fii pour raison boobu mais aussi ngir li ñu ma jël vraiment defal ma honneur ma nekk marraine gune yi nekk marraine programme bi nga xamante ni nii dafay njukkal excellence. waaw loolu lu ñu ñor la ndax xam nga njàng moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la rawatina njàngum gune yi moo waral man fu ma toll rek damay jéem a joxe suñu doole suñu énergie ak suñu mën-mën yépp ci fànn googu donc loolu dañu ciy wéy di wéyal daal bëgg nañu ko.
waaw visite boobu nag li ko waraloon fànn yu bëri la bu njëkk bi moo di Pape Alé Niang suma càmmiñ la lu yàgg ñu seq kóllëre seq cër seq respect bu yàgg avant RTS kon bu nekkee foofu war naa bokk ci ñuy dem di ko féliciter di ko feddalil sama kóllëre di ko marqué sama disponibilité ñaareel bi it muy foofu di RTS dafa nekk kër goo xam ne dama faa jàngee yàgg fa jàngee ndax fa laa jàngee wax ci ay interview ak yu bëri dem di fa way bi ma amee juróom-ñaari at kon sama famille laa dellu woon seeti jërëjëf. Troisièmement, il s'agira d'accélérer le processus de transformation méthodique de notre système